النبي محمدي به صل عليه ربنا يا سمد كما علي وسعد النجوم أولي التقى معادن العلوم ينبه على منصور مالك لنا ربي الصلاة يتوي الجنان من نوري ويسود الأفعال على سيدنا الكلام بيع على المسلم المكلمين كده سل عليه ربنا وسلم jërëjëf day moom waay bu doon sëriñ ñu tàcc ko de billaay jar na ko bu doon sëriñ bi daal ñu tàcc ko moom tey moom macha allah si mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu wa irsaaduhu علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين والمسلمات في مشارق الأرض ومغاربها mbokk julliti assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngeen nuyu ñi fi daje yépp nuyoo yu ànd ak di leen ziyaar ci guddi yu tedd yu sell yi ñu toll muy guddi saxru rajab bi sayyiduna muhammad demee ci boroomam sama benn góor daan na koo firee ñetti weer yi muy walillahi al idda huwa saxru rajab wa li rasulihi huwa saxru saabaan wa lil muminina huwa saxru ramadaan muy ñetti weer yoo xamante ni bii yàllaa ko moom bii sayyiduna muhammad bii xeetu nabil mustafa ñoo ngi toll ci weeru yàlla subhanahu wa taala sayyidul xaaji malik wax ci ni ci la yonent bi demee ci boroomam loola la Saïd daan doon détaillé léegi ci kàddum xaaji Saïd yàlla na yàlla fay la màggata goode fa tabarakallahu xam naa ni li tax sëñ bi joxaat la ndigal am na leneen lu mu roroofa yal na yàlla fay la yëngal nga ñépp billaahi wallaahi tallaahi kenn du sayyiduna muhammad wallaay ku ko gëñ doo laq jërëjëf xaj maam lu ñu bëgg yonent bi nañ ko yokki jërëjëf xaj maxtaar lu waay bëggoon yonent bi foo mën a jaar ba mu yokkee ku def cay pexe bañ na ba alxaaji Mansour bal xaw mi dafa wax ni yow mi sa rongañ dëgër sa xol dëgër lool du bipp ngir jooy ci sayyiduna muhammad alaaji Mansour nee na fexeel ba bu ñuy wax yonent bi nga waññaaru lijjanti ko ba rongañ bi ñëw nga sotti ko mu ne moo gën dëggantaani rongañ xale bu jigéen booy àndal mu ne dal na fi diggante bi yem ngay bërëngu di laale ay dara ndax boroom tànk yu xar buñ ko fase bu bërëngoo rek darab laalee ko maay wax ak yow de ah sëñ Maxtaar waaw kañ alaaji Mansour nee na wa sub wa sal xubban dumuan gaziratan wala taltafit lil hubbi gayraka faaniya mu ne bu ñuy wax ci sayyiduna muhammad wa sub na nga fexe ruyal sa rongoñ bi fexe indi ko mu ñëw wasalta nga sotti du mu an rongañ mu ne ki nga koy sottil moo ko jar nekk bu mu tuutee xasiratan lu bare ko ban ngir bëgg sayyiduna muhammad mu ne boo koy def nag dana am lu xew ma joxe misaal boobu xaaji maam fii ci Sénégal lii may wax fii lay xewee jërëjëf yaay booy xaaji maam
fii ci Sénégal ngay gis kër goo xamante ni xale bu jigéen la wala xale bu góor bu tuuti bu bëgg benn musique see buy way rek wayu caaxaan mu jaar ca koñ ba di doxantu ñu séen ko ndeyam ak baayam ak ñi dëkk kër gi ñoo koy wax ni sunu kër am na xale bu tuuti bu la fa sopp booy way ci télé bi du am sago musique see bi ne naa fa jaar nuyu ko bu fa jaaree nuyu ko xale bi tëb langaamu ci kawam di jooy di génnee rongañ ña taxaw ñëpp benn kàddu la ñuy wax daf la bëgg de même xale boobu mooy dem ci géewu yonent bi jooy ñu ne ni mu seytaane même xale bi ñu wax yonent bi mu sotti rongañ ñu jiiñ ko seytaane maa la ko wax mbokk yi tàmbaleeguma assalaamu aleykum wa rahmatullah di nuyu sang bu tedd bii toog di sharrafaka arrahmanu bi tasrifi jaddika TIDJANI muy CHÉRIF IBRAHIMA AИDARA TIDJANI di abbu làmm ñu ñépp ñu ànd ndokkeel ko ci gàmmu gu tabarakallahu gàmmu goo xamante ni ku fa teew yëg nga sayyiduna Muhammad ngir jëmmam ak mag ñu baax ña fa teew ak ña teew te kenn tegu leen bët lu dut ñi ko yàlla may ñu mën leen a teg bët jotaay la boo xamante ni boo ci ne saraa même boo wirdiwul defoo dara ñay wirdi ci seen kurus ci salaatul fatiha moo ngay naaw ci jaww ji te danga ciy sédd jotaay boobu lañu fàggul barki démb jotaay bi du roog juddub sayyiduna Muhammad ma ne la gàmmu Chérif Ibrahima Aïdara At-Tidjani mooy 311 sëñ say gàmmu sang bu tedd bii mooy 311 xaaji maam ban bis la ñuy gàmmu la 30 waaw kañ turaa bi dafa bët oo booy xëy rek muy bootaat beneen oo muy 311 xaaji maam beneen bi ci des gàmmu gi dafa xaaj at bi juddub sayyiduna Muhammad xaaj guddeeg bëccëg wa jaami'un zayni kan najmayni laylan wa titmimuhu fil fajri fastaqimi ku ko toppandoo wàccu tànk maa ko moom de booy toppandoo di wàccu dafa am borom ñaan laa ci am xaji maam ñaan laa ci am sayyiduna Muhammad ñu laaj sayyidul Haaji Malik ndax guddi la juddu wala bëccëg wala noor la juddu wala nawet Maodo ne déglu ma bu juddu woon guddi guddi ne maa gën bëccëg bu juddu woon bëccëg bëccëg ne maa gën guddi bu juddu woon noor noor ne maa gën nawet bu juddu woon nawet nawet ne maa gën noor Maodo nee na bu ci nekk nabi te diggante bi la juddoo gis nga guddi gi bi muy daw bëccëg bi di dugg ci diggante guddi gi ak bëccëg bi la sayyiduna Muhammad juddoo même diggante boobu mooy noor ak nawet ci diggante bi la nabi juddoo moo tax sayyidul Haaji Malik ne wa jaabi'un aji boole la zeynika najmayni ñaari mbicci leer yi ñu ne ko ban ak ban mu ne guddi gi ak bëccëg bi ñu ne Maodo nan la mën a demee Seydi Haaji Malik nee na danga naan dafa juddu laylan guddi gi moo ngay commencé di ñëw wa titmimuhu mu mëttalee ko fil fajri fi fajar gi di xottee ko Maodo ne boo ko waxee fastaqimi li nga wax jub na Seydi Haaji Malik nee na guddi ak bëccëg ñoo sëkk nabi Seydi Haaji Malik ne beneen ba ma la cay tegal mooy judduwul noor judduwul nawet ci diggante bi la juddoo ndax bu ci juddoo rek mu ne maa gën sama morom tatabaha bika alxusuuru wa tashmu bika alyaau baadaha alyaau tatabaha bika alxusuuru jamono yaa ngee puukarantugu ci juddub sayyiduna Muhammad
jamono bu ci nag nekk naan sa morom moytuma nabi ci man la juddoo Seydi Hadji Malick ñëw àtte leen ne judduwul ci kenn lépp loo gis ci kaw suuf nabi ci diggante bi la juddoo xanaa yàlla mën affaire alaaji bu saaw nee na yàlla bu mënul woon affaire bu tawalee papaaya ba ñor danaan ñi amee papaaya base leen seen papaaya maa ngi tawal kaani waaye ndox mi mu taw kaani mu ñor wex moom la taw papaaya mu ñor saf suukar kon yàlla mën affaire sanga bi nee na yëfu Sayyiduna Muhammad daf ko organisé woon ba ku magay jiitu keroog ba muy waaj a génn àdduna mu taxaw ne ay na Aboubacar ñu ne ko Aboubacar génn na mu ne ay na Omar ñu ne ko Omar moo nga ca pénc ba mu ne am na lu ma leen dénkoon yàgg na bu fekkee ni dem naa ci ginnaaw gi Aboubacar door a ñëw fàttali leen ko lool mooy nabi def leen waxoon iqtadu bi lazayni min baadi Aboubacar wa Omar summa Ousmane wa Sayyidina Ali nabi dafa dénkaane ginnaawam li sang bi wax ci moom la ñuy rootee di waxaat est-ce que yéen nga ni dégg bu baax ba pare nag yonent bi settantal leen ne maa li ahadin manzilatun fil qalbi ka Abi Bakrin Siddiq maa ngi leen di yëgal ni yéen ñëpp laa bëgg waaye Aboubacar a gën a sori ci sama xol loolu def na ko ci ay doomam wa Zaynabun ummu kalsuumun wa fatimatun ruqayatun fa rayaaxiinu ridal alami la Seydi Hadji Malick mu ne wa fatimun ummu kalsuumun nekk fa xayru banaatihi batulun laha zaydun min assadami wallahi sëñ Maxtaar déggal wax jooju ñeenti doomi Sayyiduna Muhammad yu jigéen ñi la Maodo tënk ci benn béy ne wa Zeynabun ummu kalsuum wa fatimatun ruqayatun ñu ne Maodo ñooñay ñan mu ne fa rayaaxiinu ridal alami ñooñu ñooy parfum bëtti Sayyiduna Muhammad yi nabi bu leen xooloon day yëg luy jolli ci ñoom loo xamante ne xet ga dafay neex fa rayaaxiinu ridal alami ummu kalsuum wa fatimatun ruqayatun fa rayaaxiinu ridal alami salliyan ya ilaahi wa jziyan abadan anna muhammadan al-mukhtar fil khidam lana wa Zaynabun ummu kalsuum wa fatimatun ruqayatun wa rayaaxiinu ridal alami salliyan ya ilaahi wa jziyan abadan anna muhammadan al-mukhtar تجدفلني لغوى زينب الأم كلثوم وفاطمة ودرقية الفرايا خير الرجال العالم وصليا يا إلهي وجزيا ويهودا أن محمدا تصدقنا به لقيثة وزينب الأم كلثوم وفاطمة رقية الفرايا من الرضا العالمين وصليا يا إلهي هديا عبد محمدا تصدق بارك رقيثة وزينب الأم كلثوم وفاطمة رقية الفرايا من الرضا العالمين وصليا يا وجهي مولا أن محمد بما بذلك وزينب الأم كلثوم وفاطمة رقية الفرايا من الرضا العالمين وصليا يا إلهي وجهي أبدا محمد زينب الأم كلثوم وفاطمة مولا رقية الفرايا خير الرضا العالمين وصلي يا إلهي وجزيا
مودني أنا محمد فبينا تنتمي دفلتي لغوا زينب الأم كلثوم وفاطمة مودن رقية الفرايا خير الرضا العالمين وأصلي يا إلهي وجزيا كما بشرف محمد تصاب ما بشرف وزينب الأم كلثوم وفاطمة مولد رقية الفرايا خير الرضا العالمين وصلي يا إلهي وجزيا مولد أن محمد شريف يمنتي وزينب الأم كلثوم وفاطمة رقية الفرايا خير الرضا العالمين صلي يا جروي درجة مولد أن محمد المختار في القلوب يا رسول الله ينتل محمد Aji Maam maa ngi ñëw Chérif sama maamu gën ñëpp maa ngi ñëw léegi billahi Aji Maam bayka mbay daañu fenkoo dana nuroog seru njaago maa ngi ñëw nga ne jëf wa Zeynabun umma Kalsum wa Fatimatu xoolal Xaaji Maam dañuy njëkkalante gën a jege Sayyiduna Muhammad ñeenti doomam yu jigéen ña ruqayyatun fa rayaxiina rida al alami ñoom ñeent ñépp Maodo nee na ak maa leen bëgg sama doom yi Sayyiduna Muhammad ne ñeenti doom yi ak maa leen bëgg ñooy samay doomi jigéen ñooy samay parfum wi bët ak samay parfum wi xeetu gémmiñ ak sama bakkan ñoom laay noyyee yonent bay wax Seydi Hadji Malick bi waaye maa ngi lay yëgal ni bi ñu dawee tuuti génnee naa ñaar a dem ñu ne Maodo kooku kan ak kan la mu ne wa Faatimun ummu Kalsuum ñaar ñii Seydi Hadji Malick nee na fa xayru banaatihi ñoo gën ci doomu Sayyiduna Muhammad Maodo nee na daw nañu tuuti nag ummu Kalsuum génn na Fatimatu bintu rasulillahi das Batuulu Maodo nee na ki ñuy wax Batuul Zaydun am na ndollante mina sadami ci cofeel bu jóge ci xolu baayam amul ci kenn ci ñett ñi ci des moom rek moo ko am muy Fatimatu bintu rasul moo tax Seydi Hadji Malick ne bala may continuer ma ne la nabi amul benn sët bu dund ci kaw suuf bu jur ay sëtam yii ku dul Fatimatu bintu rasulillahi walam yakun li rasulillahi min aqibin jërëjëf Imam Wat min xayriha faxrun bila thamami Hadji Maam yaa ngi dëgg Seydi Hadji Malick nee na walam yakun amul moom rasulillahi walam yakun amul jurul li rasulin ñeel Sayyiduna Muhammad min aqibin ci benn sët min xayriha ku dul ku bàyyeekoo ci Fatimatu bintu rasulillahi Seydi Hadji Malick nee na lisa faxru war na Fatimatu bintu rasulillahi puukaru bila samami mu bañ koo def rëy rëylu waaye puukaru war na Fatimatu bintu rasulillahi ibnu Xisaam ne Maodo déglu ma ummu Kalsum amoon na benn doom est-ce que avancé wul ba jur ay sët Seydi Hadji Malick ne déedéet ba muy am ñaari at la ganaar cof ay bëtam nu dee maa ko topp dundul amul doom wa kaana yukna bihi wa diiku yanquru ay nayhi qad maata Maodo ne xam naa turam Abdullahi la tudd min warami Seydi Hadji Malick nee na wa kaana nekk na moom Ousmane ibnu Affan moo ko jur sanga bi nee na ma baamtu ko Ousmane ibnu Affan moo jur Abdullahi mooma keroog ba utay ba bàyyee ak ut ba Ousmane moo mujjee takk ñaar ñooñu nag Maodo ne inna ibna Affana zun nuurayni luqiba is haaza nuuray nabiyillahi zul karami Seydi Hadji Malick nee na kooko nekk wa kaana nekk na moom Ousmane yukk naa daan nañ ko dàkkantalee Abu Abdullahi moo ko jur mais Maodo nee na ñaari at la def ci kaw suuf
ñu ne Maodo lan moo ko rey mu ne wakkaana nekk na ndeyam moo ko taaj rek dem di rooti ju ndox Seydi Hadji Malick ne sama bët tege ci moom laata muy dellusiwaat ganaar jaar fa cof bëti xale ba mettit baa ko yóbbu àllaaxira yan xuru moo ngee cof ay nay hi ñaari bëtam ya di kun ganaar min warami Maodo nee na mettit boobu moo ko yóbbu àllaaxira dundul may wax ak yow Fatima rek moo am seen Seydi Hadji Malick nee na may wax ak yow Fatima rek moo jur Chérif Fatima rek moo jur Chérif moo tax Seydi Hadji Malick ne min aqbin yaani min sibtin amul benn sib min gayriha kudut ku bàyyeekoo ci Fatimatu bintu rasulillah walisa faxrun mu ne Fatima am na ndam ci ñi mu jur ñu ne Seydi Hadji Malick Maodo ne bayit bii laa xàjjalee xilaas jëm ca commencement alhamdu ma xàjjalee ko mu jëm ca feeba gis nga ni mu ko tëggee mu xasanan wa xusaynan xat atat xasanan wa zeynaban umma kalsuumu min an nujum mu xasanan wallaay ndeysaan seetal lool moom day mooy liggéey mooy waxtaan fii mooy liggéey fële tabarkalla bayit boobu moo xàjjale xilaas mu xasanan wa xusaynan muy Useynu ak Asan xat atat juddoo nañu xasanan ni mu gën a rafetee wa zeynaban ñëw umma kalsuuma ñëw mina nujumi Maodo nee na ñeey biddéew yi bàyyee ko ci Sayyiduna Muhammad kon nabay weer wa bu ñu dee ay biddéew bàyyee ko ci nabil Mustafa nabay weer wa weer wu leer naññ bu am fukki fan ak juróom na muy leere huwa Sayyiduna Muhammad jëlal rajo bi nga may ma delluwaat ci xilaasu zahab bi dama cee am ay rabi ndëpp ku sopp Dabakh Malick defal ni Maam Abdou neena wallahi ndeysaan nabi mooy Abdul Haashimin alaaji Abdul Aziz Si Dabakh mooy bëgg a wax ak yéen ci Sayyiduna Muhammad te réew mii nekk ñi sopp nabi ba àgg ci seeni xol boo ci génnee alaaji Abdou ñu manqué junni afdalu haashimin wa ayni rahmati afdalu haashimin kookoo gën ci biir banni haashim xayril bariyati mooy shafiil ummati xayril bariyati moo gën bindeefi shafiil ummati mooy rammu mboolam nit ñi wa safihu fiina fi liqaa'i wa kulluna siwa alhibbi mawsuufun bi ru'bin wa rahbatin akrim bi min sayyidil amuuli akrim teralal min sayyidin tukkee ci sang boo xamante ne xamuuli mooy yenaakanu lori asal baraaya waalidal batuuli mooy yenu loru mbindee fi kookay kan mu ne kookoo jur Fatimatu bintu rasulillah akrim bi min sayyidil mushaffa'i alaaji Abdu nee na kaaw téef ci sang ba nga xamante ne ëllëg yowmal qiyaam mooy rammu ñëpp hinda sidaadil hawli yawmil fada'i bu ñu àggee ca tiita nga ma atu adama alayhi salam fa ya'tuuna adama alayhi salam fa yaquluuna ya adama anta abu basar halahaka allahu bi yadihi wa nafaha fika min ruuxihi asfa lana ila rabbika ala tara ila ma nahnu fihi ala tara ila ma qad balagana way way inna rabbi qad ghadiba yawma ghadaba lam ya'dab qablahu mislahu wa lam ya'dab ba'dahu mislahu adama naan fa innani nahani an sajaratin fa asaytuhu nafsi nafsi bu boobaa kenn lañu yaakaar muy maami Chérif Ibrahima AïDARA at TIDJANI ku ko bëgg loxo ca kaw ñu màggal ko borom barrière or bu rafet ba ca Madinatu Munawwara rasulillahi yaakaaru jaam yi ëllëg yowmal qiyam ku mu ràmmuwul ñàkk nga koo koy maami Chérif nga ne la akrim bi man ilaahuna yarhamuna akrim kaawteef bi man ñeel sa nga xamante ni ilaahuna sunu borom ci barkeem yarhamuna la ñuy yërëmee ëllëg akrim bi man bi jaayi nil nal muna mooy ka nga xamante ni ci darajaam la ñuy amee la ñu mébét ca kanamu yàlla yëpp ëllëg mooy Sayyiduna Muhammad akrim bi hada al abdi inda rabbihi akrim bi kaawteef Sayyiduna Muhammad akrim bi kaawteef Sayyiduna Muhammad akrim bi kaawteef yow nabi akrim bi hada al abdi inda rabbihi kaawteef ca laylatul isra wal mi'raj bala yàlla woowee akrim bi man sajadat al ashjar Sayyiduna Muhammad dafa génn taxaw
heure julli jot Alaaji Abdu nee na mu war a julli àjjuma booba ñoo ngi yoonu Madinatu Munawwara Seydi Hadji Malick nee na fa mu doon xam naa ko xur wañu julli àjjuma xam naa ko jumaa ja na mu tolloon xam naa ko man Maodo ñu ne giir gi nan la tudd mu ne la daa banni saalimin al alina ñaata personne njëkk a julli àjjuma Maodo ne fii mi atin téeméeri personne yaa fawzahum woo naa seen texe inda raanunaa i ci xur wi ñuy wax raanunaa i waati ximi ci seen xur wa ñu ne Maodo jumaa ja nu mu toll mu ne fii masjidil xadd nisful xaddi xad budiya xubayba tasxiiru sa ilix tanimi Seydi Hadji Malick nee na jumaa ja ku toll ci biir di kàbbaar foo toll seen ko mooy sutul doomu aadama la la Maodo bëgg a wax fii masjidin ci jumaa ji njëkkee julli àjjuma nisful xaddi moo ngi toll ak taxawaayu doomu aadama xat du iyat woowee nañu jumaa ja xuba mooy masjidul xuba Seydi Hadji Malick nee na yowmal arubati jàllal badru tudrikuhu salaatuhu gayra muttahami bisub àjjuma la leen julli àjjuma dat nabi bëgg sangu de taxaw ci biir àll bi Seydi Hadji Malick nee na jekki-jekki Moustapha yuuxu benn baat garab yi di daw ci biir àll bi ba wër Sayyiduna Muhammad akrim bi man sajadatil asjaar biman sajadatil asjaaru li ajlihi wa xaadatil anhaaru garab ya ñëw nañu suturaan nabi Moustapha ngir màggal ko keroog ba mu juddoo wa xaadatil anhaaru dexu yéefar yi ñiis na amatul ndox ngir juddub rasulillahi shaka ilay jamalul mawlaaw wa hakaza naaxatun min finanin min ulama yalxaaw dafa am benn gëléem ñu di ko sëf ba diis Alaaji Abdu nee na ma toog Tiwaawul seen gëléem gi muy wax di dem ci rasulillahi àgg ci nabil Moustapha ne ko diw ak diw ñoo ma moom liñ may sëf diis na woo leen nga yeddi leen ñu wàññi ko wa sahida dabbu lahu risaala Alaaji Abdu feelu baayam ca xilaasu zaab Seydi Hadji Malick nee na wa hakaza naaxatun addat shahadataha inda haadil xalqi fil umami wa sahida dabbu lahu risaala gëléem gi indi na seedam ci rasulillahi nabi woo leen ne leen ay waay kii dafa am bakken ngeen am bakken li ngeen koy sëf na ngeen ko seet na yem gaa ya wàññi li ñuy sëf gëléem ga ne tekk waxatu ko rasulillahi loo teg wa sahida dabbu lahu risaala haji maami Chérif Ibrahima AïDARA bu ngoon jotoon ay 6 heures dafay woo waa Madinatu Munawwara yépp di leen waar fi mu taxee di waaraate ndeke yéefar ya préparé nañ ca suba sa rey benn mbëtt ay 11 heures ci suba mu dee ba woow ñu bàyyi ba ngoon Sayyiduna Muhammad génn di waaraate yéefar bi indi mbëtt mi ne ko bu dee yàlla la yónni fexeel mbëtt mi dekk na bi sukk ak loxom yu teddee dóor mbëtt ma ne ko yaa dëbbu man ana yow mbëtt mi man a kan mbëtt mi ne ko anta rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yéefar yi ne def ko tànn rek ayut de jarut gëm wa sahida dab lahu risaala ak kan wa zabyu wa zibu bila mujaadala kéwal ga ak tilla ba gëm nañu Sayyiduna Muhammad ci lu dul werante continuel nga ne lan wa xabala rasha nabi saatu kama bi xad an ba arwaatu billahi wallahi tallahi déglu leen lii may wax maa farra anhu wa xuusul bal tuaalifu rasulillahi gàtt nu mu meloon ak nu mu mën a mel bu gisee nabi daw ca moom fóon ko Seydi Hadji Malick nee na Alaaji Abdu indiwaat ko ci wayam dafa am benn sàmmkat daa jóge sàmm ji di ñëw xalimatu saadiya uuf Sayyiduna Muhammad di ko nàmpal Maodo nee na ma toll Tiwaawun di ko télévisionné ñu ne Maodo loo gis mu ne benn gàtt moo xàddeeku ca biir gàtt ya daw ba àgg ci xalimatu saadiya fóon njëxu Sayyiduna Muhammad su jootal yàlla tur na delluwaat ca biir gàtt ya wa xabbala ra'sa nabi saatu kama bihi xat ruwat waaye fële ca xilaasu zahab fii suhuudi xalimatu saadiya xalima moo ko seede Maodo ne ma bind ko aynul xataadata biduuni ma shifaa aynu xataada dafa takk aw séet dafa takk soxna ñu indil ko séet wi séet wa rafet xam nga taaru na ñu indi ko ba muy dugg ci biir kër gi ndeysaan am na ñeent yi may bëgg a wax gis nga jigéen boo amee ñeent yi bu la ca kenn jiitu na njool te koket taxut na xees te xeesal taxut kawar ga na daanu te kenn sofu ko bët yi rëy te bokkiwu ko xaaj maam xanaa jeexal naa ko jeexal nga
عين الختادة بدون ما شفاء moo tax ibnu duraydu ne gis naa jigéen ju rafet maa ko mën a détaillé ñu ne ko nu mel mu ne laha radifun taalluqun fi daif wa hada radifu lii wa laha dhalum ñu ne ibnu duraydu nu mel mu ne saa yu ma wanee ginnaaw ma daanu leer junjulo boo bëggee ma leeral عين الختادة بدون ما شفاء ma ne ko yow kay dangaa juum neen saa yu ma wanee ginnaaw ma daanu lëndëm عين القتادة aynu xataadata bëtu saxaaba bi ñuy wax xataada بدون ما شفاء xataada bàyyi seet li dem ànd ak rasulillahi xare ba mu àggee ca xare ba di xeex ba ci yàgg ñu toj benn bëtam bët ba daanu réer xam nga ku bàyyi seet kër ga te bi ngay dem ñaar nga yóbbaale xataada sàndi jaasem ayna rasulullahi di wër nabi ci biir xare bi ñu ne ko huwa rasulillahi mu ñëw ba ci moom mu ne ko bu dee yàlla la yónni bët bi na baaxaat seet laa bàyyi kër ga kat nabi xool ko ba ci yàgg mu ne allahuma asfi alayhi bët ba raam tegu ci loxol nabi Mustafa mu yëkkati ko teg ko ci bëtam buux ko mu gën a rafet ba ca des من معجزات البدر mu ne loolu min mujizatil badri bokk na ci mujizatu sayyiduna Muhammad نبغ الماء بين الأصابع بلا مراي allah saxaaba yi dañoo dem xare ñu noppi amuñu ndox min mujizati nabi nabul ma'i ndox maa ngee ball baynal asaabi yi diggante baaraamam yi nabi nii la def baaraamam muy ball Seydi Hadji Malick leeral ko ci biir xilaasu zahab wa min anamilihi nabul miyaa'i waxul fii kaffihi sabi al alaafu min at-tu'ami Seydi Hadji Malick nee na benn baaraamam la def nii saxaaba yi nekk ca ndox may sotteeku saxaaba yi nekk ca ndox may sotteeku saxaaba yi nekk ca ba saxaaba yépp jeex nabil Moustapha banque baaraamam ndox ma arrêté Seydi Hadji Malick nee na foofu laa gis mu tourné saxaaba yi ne ko teen wii day yéefar yi dañ ko tuddee Naamaan ñoo ngi ko tuddee beneen tur baysaan lañ ko tuddee nabi dimbali ñu nga soppi teen wi mu neex teen ba dafa wex wa maa u baysaan isamay nabiyu bihi naamaana Moustapha tofli ci biir asbun ndox ma neex furaatun muy tem-temi tayyibu tuami xet wa neex ba kenn du la wax lan la mu tourné Seydina Alioune ñëw taxaw ci wetu nabil Moustapha même xare bi Alioune ne ko nabi tàngoor daf may sonal seddaay di ma sonal doo ma ko defal mu équilibre Seydi Hadji Malick nee na ma seen rasulillahi mu xool Seydina Alioune mu ne ko massul lisaani bihil atsaanu naa la riwan wan saaxa bardun dindi naa seddaay ci yow wa xarrun ak tàngaay an alihimi ci Seydina Alioune seddaay lu mu metti metti Alioune du ko yëg tàngaay lu mu metti metti du ko yëg lépp dafay yem ci yaramam Seydi Hadji Malick dugal ca benn wax ca misra uba mooy Ousseynou Assane Fatima def leen tëral génn dem marché xale yi di bandamtiku di yuuxu di jooy rasulillahi ne waaw yàlla may ma gën ci li yàlla bind xale yi bàyyeeguñu nàmp bëgg nàmp Fatima nekku fa Seydi Hadji Malick nee na ma seen nabil Moustapha mu yëkkati Ousseynou jox ko làmbañam Ousseynou mar fa la bàyyee nàmp mu yëkkatiwaat Assane jox ko làmbañam Maodo ne massul lisaani mar gi ñu mar làmbañu Seyduna Muhammad al atsaanu ñi maroon pour nàmp naa la am nañu riwan rekk fa la ñu bàyyee nàmp wan saaxa bardu ñu ne Maodo loolu kañ la ban bis la xew mu ne wazaaka fi yowmi asura bisub asura la xew maa ko fekkee dëgg la yàlla xumu bi taflatin xallatin saddat bi yowmihimi ku sopp njool màkk defal nii wal baytu xat maalat wal baytu xat maalat ma al arkaani haji maam dëgg nga saajidatan lil musawal adnaani benn waay dafa am xaritam xarit ba dem Arabie Saoudi ba muy dem mu ne ko dama lay dénk benn mbaam ak fas ak kër téyel ma ko ba ma ñëw waa ji téyel ko kër gi ak mbaam bi ak fas bi ba xaritam ñëw laata muy ñëw ne mbaam ba dee na fas ba am na doom kër ga daanu na mu ne comme Arabie Saoudi la jóge nag duma ko olofal dama koy arabal lii ci arab laa koy waxe waa ji ne ko ana kër gi mu ne ko wal baytu biri bëpp waaw biri bëpp wal baytu wal baytu mu ne ko ana sama fas ba mu ne ko wal farasu xat moolee
mooy fas bi am na doom mu ne ko waa ana sama mbaam bi mu ne ko anta ximaaru anna ximaarun xadd maata ma ne ko saaga la wal baytu xat maalat ma al arkaani saajidatan lil Mustafa al Adnaani yokkil sa baat ci li ngay wax ma lay dégg nga ne lan wal baytu xat maalat ma al arkaani daanoo yuuxoo nii de yokkil sa baat nga ne lan wal baytu xat maalat ma al arkaani maam Abdou nee na keroog bi rasulillahi juddu wal baytu néeg ba jërëjëf pap xadd maalat jaayu na maal arkaani ànd ak poto ya saajidatan lil Mustafa al Adnaani tazalzalat ustuwanaatin muluki ka kaabatin salaasata ayaami falam tuxami Seydi Hadji Malick nee na keroog bi nabi juddoo kaaba gi jaayu na lu mat ñetti fan mënul taxaw tazalzalat moo ngee jaayu ustuwanaatin muluki ka kaabatin salaasata ayaamin falam tuxami Maodo nee na maalat mamilan maal arkaani aw sajadat tazalzalat maam góor sërif nee na ngeen way ko tazalzalat ustu wanaatul muluk ki kakabati salasata ayyamin min falam taqum